waaw Bara Dione original Mbel Sob waaw te no a sipa jan de waaw André de Bara Dione original Mbel Sob waaw original bu Mbel Sob ndeysaan moo nekk noonu de ndeysaan sampu na bejen fii ci Ndiaffate waaw Papa Ndiaye secteur ne Galangué waaw te no a sipa jan de meke na Ndiaffate waaw alliance secteur ne Galangué wala Papa Ndiaye waaw a sipa jan meke na Ndiaffate ndeysaan xale yi Galangué ba ngoog le phénomène le technicien ndeysaan mu ca débat débi ndeysaan Papa Ndiaye ngoog waaw secteur ne Galangué ndeysaan a sipa jan mbek na Ndiaffate waaw Modou Lo bu Daaru Mbiteyeen waaw moom Moustapha Diouf la nap na bu Sangaay waaw ñooy def seen apparition fii ci Ndiaffate waaw Yaxu Ndangaan waaw a sipa jan de meke na Ndiaffate waaw rak ci Patim Fall bu Ndangaan Samb waaw Yaxu Ndangaan a ngi nii waaw samp na bejen de moom doomu Ndangaan Samb bi waaw Yaxu waaw Yaxu Ndangaan ngeen di gis noonu waaw borom Ndangaan Samb waaw di daanaanu lamb waaw ndeysaan Cheikh Thiam waaw a sipa jan meek na Ndiaffate waaw Cheikh Thiam a sipa jan de waaw André de Cheikh Thiam a Ndiaffate waaw Ousmane Deme waaw doomu baan bi moo nekk noonu mooy samp béjéenam fii ci Ndiaffate waaw Ousmane Deme bu baan Saman André de Modou Lo Daaru Mbiteyeen waaw moom Moustapha Diouf nap na Moustapha Diouf nap na Modou Lo Mbiteyeen oxe Moustapha Diouf nap na waaw Modou Lo bu Daaru Mbiteyeen waaw moom Moustapha Diouf wala nap na bu Sangaay
waaw ñoom ñaar ñoo nekk noonu def seen entrée fii ci Ndiaffate waaw entrée de Mono Dos waaw Mono Dos waaw Asipa Diané cey mon waaw Djibi Diouf yaaramu moo ko andi waaw Mono Dos waaw Asipa Diané waaw Petit Belende Kaolack waaw Petit Belende de Asipa Diané waaw Petit Belende ngeen di am noonu mooy samp béjjén de fii ci Ndiaffate waaw 100% Général TV Yaxu Ndangane waaw Asipa Diané de teno oxoy nanga ne yal ma yaq ne